xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD bu ñu sukkandikoo ci monsieur El Malick Ndiaye di maire bu Gadjik moom mi ne daal daanay def ay cri de cœur pour libération Pape Malick Ndour à l'attention de l'autorité muy nag daal ak poids bu metti lool bu tiis ci lay waxee ci amartum bi nga xam ne am na ko muy ab révolte légitime boo xam ne géeg département bu Guinguinéo ci boppam nag daal di ko jaarale ci kàddoom ak ay élèves am ak yu ni mel ñoom ñi nag daal ñu ngi exiger ñu ngi amal ab exigence bu ñuy jëmale ci gouvernement bi mun nag daal lan moo tax tey jii épreuve bi di gën a sori wala di gën a prolongé wu pourquoi Pape Malick Ndour suñu doom ba tey nag daal nekk koo xam ne kon mi ngi nekk sous le joug silencieux d'un bracelet électronique comme si ces contestations pourtant sérieuses et légitimes n'étaient que vaines. Parole blayée par le ventre de l'indifférence ba tey nag daal mu ni ñoom ñi nag daal ñi ngi xool ak impuissance ak daal xool boo xam ne kon xool bu metti la waaye tamit nag daal ak loolu yi muy naqar boo xam ne am na kon ci procédure bi nga xam ni gis nañ ci ak yéex lool boo xam ne am na kon ci justice bi ni muy doxee ba tey mu ni ci dossier boobee nag daal mu ni mënatuñoo supporter li nga xam ne mi ngi nekk di xew jamono ji mu nekkatul ab souffrance rek pour benn waaye souffrance pour famille waaye tam daal nay nekk ab spectacle inouïe un nombre jeté sur la réputation de l'institution que nous avons toujours appris à respecter mun nag daal dañoo bëgg a des di nekk ay citoyens exemplaires des républicains respectueux des institutions et des lois de ce pays que nous aimons avec la même ardeur la même passion que vous mais quelle est donc cette justice à deux vitesses mun nag daal justice bi nga xam justice à deux vitesses la moom mooy lan mu ni qui vise un destin sans égard aux appels sincères et aux éléments factuels fournis. Nous déplorons avec la dernière énergie ces contrats déchirants entre l'exemplarité de notre justice sénégalaise si souvent vantée et la tellement infligée à l'une de nôtres qui n'a fait que exercer sa mission de citoyen mun nag daal kon li nga xam ni ngi koy teg kenn ki nga xam ne ci ñoom la bokk ba pare deful dara lu dul def li mu war a def en tant que citoyen rek daal loolu yi tax ñu daal di koy teg li nga xam daan nañ koy teg mun nag daal des démocrates sincères disciplinés corrects au fait et cesse pourtant et toujours châtié Guinguinéo mi ngi souffrir la wax Guinguinéo mi ngi xaar Guinguinéo mi ngi exiger li nga xam ne nag daal moo di la lumière soit faite et que la dignité soit rendue que c'est censé attirer moi que le droit et l'équité reprenant enfin leur droit libérer Pape Malick Ndour rendez-le à sa terre à sa famille à ceux qui l'aiment et qui croient à son innocence présumée le département de Guinguinéo par ma voix le Saloum devra je dire loolu kon nag daal la di xamle moom mi nga xam ni moo bind boobale bataaxal di monsieur Malick Ndiaye dañaa ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen